patriote bu leen ko tàyya képp ku ci mën a dem seetaan yi conférence de presse Cheikh Tidiane Dièye bi na nga ko def la fa am reetaanlu na mais en plus sa xol dafay naqare ci ni ñuy jiite mais nag dama leen di comprendre benn affaire gis nga maanaam ñoom ni ñu yoree réew bi noonu rek la ñuy defee recours seen dara àndut ak sérieux seen lépp tappale la loolu moo tax fépp fu ñu defee recours ñu wax fa droit rek lu jëm ci Ousmane Sonko da leen di gagné ñoom recours bi ñu def pour ñu invalider candidature Cheikh Tidiane Dièye ak Bassirou Diomaye Faye boo déglu Cheikh Tidiane Dièye wax nag en plus wax ko détail par détail détaillé ko benn par benn ay fenni kese maanaam ñoom li ñu bëgg a layalee Cheikh Tidiane Dièye ni Pastef lu bokk xam ne amul carte Pastef musta adhéré Pastef am na lien xaritoor Ousmane Sonko benn photo lañ jël photo boo xam te ni Cheikh Tidiane Dièye mi ci ànd Ousmane Sonko ñu teg ko ni loolu mooy seen preuve bu wane ni kii Pastef la bokk waaw xanaa kon ñun bu ñu neexee jël photo Ousmane Sonko bi mu ànd ak Macky Sall biir palais ne xanaa kon Macky Sall Pastef la bokk wala boog Ousmane Sonko APR la bokk caaxaan waxatuma dara ñu jël benn parti politique boo xamante ni turam ça n'a rien à voir ak Cheikh Tidiane Dièye dem ministre de l'intérieur jox leen benn turu parti bu jàmbur di récépissé jàmbur ba moomale ko Cheikh Tidiane Dièye xamul sax ko moom parti boobu noonu maanaam ak légèreté boo xamante ni lañ defee seen recours bi amul fu ñuy jaar bi Cheikh Tidiane Dièye nekk candidat maanaam ñoom affaire Karim intéressé wu leen kenn intéressé wu leen Pastef mooy yóbbu seen fit ak képp koo xam te ne da nga jege Ousmane Sonko jàpp nañ ni kooku mooy plan B Ousmane Sonko bëgguñu mu bokk bëgguñu Diomaye Faye bokk parce que xam nañu ñooñu ñoo leen tere nelaw nga yeneen candidat yi li jëntuwuñu leen sax waa nguur gi kenn moo leen teree nelaw mooy Ousmane Sonko ak képp koo xam te ne da nga tax ci Ousmane Sonko bu leen ko tàyyi après vidéo bi dinaa ci dugal benn vidéo extrait bu ndaw ci li Cheikh Tidiane Dièye wax mais bu leen ko tàyyi dem leen ngeen jël seen temps ngeen dem seetaan conférence de presse pour ngeen xam ñi ñu jiite premier ministre bi ñu jiite ñàkk sérieux bi mu ñàkk sérieux ci li nga xamante ni mooy seen recours bi ñu dugal yow ay rey da lay jàpp mais après da ngay ruus. nee na leen nañu sukkandiku ci preuve yooyu le pour gàntal ma preuve baa ngi nii mbokk yi Amadou Ba candidat de Benno Bokk Yaakaar candidat premier ministre en campagne déguisé nee na man membre Pastef les Patriotes la photo bii la génnee ni maa taxaw fii ci wetu Ousmane Sonko donc loolu doy na pour ñu ni man Pastef laa bokk